حمدا لمنزل دنا وداء ومنزل الشفاء والدواء حمدا لمنزل دنا وداء ومنزل الشفاء والدواء من أمر العباد بالدعاء ليدفع به عن البلاء ثم على من حيث مسس مدد يبرأ بلا بد وفاز بالخير محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم والآل وصحب ذوي الحلال محتاج في الأصحاب للشفاء. xaaral di sant rek. sant ñaan yi daal. yëpp gis nañ ko de. li ñaan ngeen dolli rek. waaye tubarkalla. tubarkalla. dëgg la. dëgg la moo tax de tubarkalla. alhamdulilah ñu ngi sant bu baax a baax. li ñaan moom balaa màggal ga rek. kenn du wax loolu rek. lan laa na màgg moom. moom de mën na ko. waaw da yoon de. waaw dëgg la wallaahi. ñu ñaan rek. waaw jërëjëf Mbacke jërëjëf. ñaan rek. ñoom ñi nag daaw. xam nga ñoom ñaan ak professeur Lamine Gueye. waaw ñu doon saytul comité d'organisation bi. lépp lu jëm ci wàllu kër docteur yi. ngir jàngoro ji ak yu mel noonu. nga xam ne ñëwoon nañ fi. nga ñaanal leen. suñu borom may leen ci ndam lool nag. lépp di ci sa barke. ren nag ñu ne bala ñoo tàmbaliwaat dara. faaw ngi dikk ba ci yow. yeesalaat ndigal li. su ko defee nag soo ko dem tàmbali liggéey. ñoom ñii ñëpp nag sëñ bi ñoo ngi liggéey ci li ñuy jàppale comité d'organisation bi. ñoom ci wàllu docteur la seen xel màcc. léegi nag mu ngoog moo tax lépp lu ñu defoon daaw te nga ñaanaloon ñu te sa barke yi taxoon yi ñu am ci ndam. loolu dañ ko bëgg a reconduire mu gën a yokk sax. loolu amoon lépp te biir lii xew it liggéeyoon nañ ci bu baax. ci ndigal yi di gouvernement bi di wax ak yi docteur di wax ak soreele beeg masque yeeg gel yeeg ren nag lii ñu ci yokk it gëstu nañ ko te buñ sañoon it waxtaan ceeg askan wi muy mbiru vaccination yi. loolu moom ñii ñëpp seen xel dafa màcc ci loolu. waaw léegi nag ñu doon jël si ndigal surtout jël si ñaan daaw ñaananoon nga ñu am ci ndam ci ñu liggéey ceeg Serigne Cheikh Abdou mi ak comité d'organisation bi ñuy sàkku si waat ñaan ak ndigal. ñeesal ndigal bi bu baax. ngeen taxaw woon taxaw rek. amiin ngeen taxaw ko rek. amiin dañuy yaakaar yàlla si ñaan sa barke Sëñ Tuubaa. amiin ñu mën a doon dañ ci wéetal yàlla. xam ne mooy dindi. dëgg la. xam ne la muy def. yàqul foowul jiwul. dëgg la. xam ne dañ koy wéetal rek. ndax dañu ñaan ci barke sëñ bi. parce que sëñ bi moom doyal nañ ko. dëgg la amiin moom doy su liggéey ak suñu borom. dëgg la. ci ñaan rek yàlla mën na ko. amiin dañuy wéetal yàlla te doylu sëñ bi ci ñaan ci barke. yàlla rustu ko rek. jërëjëf jërëjëf Mbacke jërëjëf. jërëjëf wéetal yàlla doylu sëñ bi ci ñaan ci barke. ci ñaan ci barkeem. wéetal yàlla delloo sa ñaan ci barkeem. waaw na waaw léegi ñëpp toog gaa yi sant yi yéen yi ak posté bi. sant mooy taxawaay bi rek ñu ngi sant ci taxawaay bi bu baax a baax. tabarakallah. waaw yéen la wax dëgg yàlla. waaw tabarakallah. jërëjëf jërëjëf. leen ci ñaan bu baax ñaan leen seen bopp. amiin amiin seen bopp yëpp. amiin ñëpp yéen tabaraka. amiin حمدا لمنزل دنا وداء ومنزل الشفاء والدواء حمدا لمنزل دنا وداء ومنزل الشفاء والدواء من
البلاء ثم على من حيث مسس مدد يبرأ بلا ملك وفاز بالخير محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم ولا لوسف سبيل الحلال محتاجة الأصحاب للشفاء dañuy sant rek ci liggéey bi ñu am chance doolaat ci suñu loxo ci sa coordination parce que unité bi moom léegi mook comité d'organisation bi ci biir la ñu nekk yàlla def nag ñu am xeewalu ñu dénk ñu lii ñuy wax alerte ak prévention loolu moom fu ay millions di nit di tase yaakaar naa am na solo lool ñoo xam ne yàlla may na leen ci xam-xam yu tuuti ba pare surtout ñu nekk ay taalibe engagé wu décider liggéeyal sëñ Touba ci màggalam gi ak ci communauté bi léegi nag lépp lu ñu defoon daaw yéen ñu ñaanaloon sëñ bi jox ñu ci ndigal ñaanal ñu yàlla defoon amoon nañ ci ndam ñu yéenewaat loolu ñu ci defoon daaw li ñuy def ren ëpp ko taxawaay buñ ci amoon daal ñoom ñii ñëpp taxawaat nañ ci partenaires yi ñu nga xam ne ñoom lañ doon liggéeyal ndool daaw ñoom ñëpp joxaat nañ ñu seen engagement ne dañoo bëgg a taxaw ci liggéey bi léegi nag dafa taseeg ren encore lii xew te daaw xewoon na waaye ngir suñu borom ak ñaanu sëriñ bi gis nañ ne màggal gi amu ci woon benn impact wala benn njeexit loolu nag am nañ ci yaakaar ren moo tax ñu seeti woon sëñ bi pour mu ñaanal ñu ci joxaat ñu ci ndigal ci lii xew nag daaw yaakaar naa stratégie bi amoon na ci solo comité d'organisation bi ñu jàppale woon bu baax a baax ñuy sàkku yet ci yow mi président bi comité bi jàppalewaat ñu xam nañ ni sax loolu moom daanaka am na ba pare ñu liggéeyoon ci liggéey bu rafet ak yow mi ko jiite liggéey ko ak sëñ Cheikh Abdou sëñ Ousmane di jàppale woon nañu ci loolu lépp luy ndigal lu gouvernement bi joxe dañ cee bëgg a jàpp liggéey koog nag waa ministère de la santé ndax ñoom ñoo yore loolu ñun dañoo nekk ci biir communauté mouride bi jot ci ndigal waslu ci àq moo ñu war liggéeyal ci sëñ bi ci loolu nag ndigal yi li ci ëpp moo solo mooy loolu ñuy wax mesure barrière muy masque yi di gel yi yokk ci li ñuy wax distanciation sociale yàlla def na ne li muy doon yëpp ay millions nit distanciation sociale mën naa am stratégie bi ñu tëraloon daaw indi na ko parce que fexe woon nañ ba fépp fu ñuy ziyaare nit ñi jël seeni mesure waaye it bañ a tàncaloo te loolu distanciation sociale la ñu de àdduna di dox ba ren leneen dugg ci beneen moyen prévention muy lii ñuy wax ñàkk yi loolu nag ci suñu kuréel gi am na ci ñoo xam ne it ci loolu la leen yàlla may ñu gëstu ko ce qui fait que loolu it bëgg nañ cee liggéey wax ceeg askan wi noo xam ne yaakaar nañ noonu lañ ci mën a wax ak ñoom ndax seetlu nañ ne ci mesure prévention yi gën a am solo la bokk
waaw loolu it ñu sàkku nañ ci ndigal sëñ bi sàkku ci ñaan di ci ñaan it njàppale ba ñu mën cee wax ndax lépp a ànd rek mënuñu wax ne lii gën lee mesure barrière yi ci la ñàkku yeeg vaccination bi ci la lépp daal ci la ñu fas yéene ci liggéey nag bind nañ plan d'action bi nag ba mu taxaw xam naa dinañ ñëw partager ko ak comité d'organisation bi parce que loolu mooy voilà altine sax la waaw sëñ Abo woon na ma comme ça ñoom itam ñu xam li ñu nar a def xelal ñu ci ñu soog a commencé nag def ay jéego dañ ne woon nag balaa ñuy def benn jéego ñëw ziar sëñ bi seet si la ànd ak sëñ Cheikh Abdou loolu mooy suñu tànk tey ñoo ngi sàkku ñaan daal waaw kay. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen di delloo am nuyoo bu baax a baax di leen sant di leen gërëm ci taxawaay bi ci li weesu ak ci li ak seegut li ëpp solo nag ni ko sëriñ Abdoul Ahad Mbacké waxee léegi mooy laata ngeen di def dara dem ngeen ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy fii Serigne Touba te di borom digal li te lépp ne ci loxoom dem laaj ci moom digal ba mu jox leen ci digal yee salaat kon ni mu leen ko joxe woon daaw wëlbati ko ñaan ci soññee ci te kàddu yi sëriñ bi wax léegi ne moom la wax doy na sëkk mooy doyloo yaakaar yàlla te doyloo Serigne Touba te jéem a sàmmonte nag li nga xam ne yéen ñi nga xam ne yéen la suñu borom dénk loolu ni ngeen jàpp ni la war a demee ngir nit ñi mën cee mucc loolu moom war na ne ci misaal ndax ku ne xam na Cheikh Mouhamadou Mountakha fi mu toll ci diggam ak boroom ku ne xam na fi mu àgg ci wakiilo ci loo xam ne ñun ñi ko xam démb xam ko tey xam nañ ko xam ne ni moom dundub dara lu weesu li suñ borom santaane ci moom waaye ku nangu dogalu bi yàlla ba tax sabab sax lu ci ne fa ko yàlla yemal rek fa la ci yem ba ci lii mu woote woon bu yàggut yëg-yëg bi mu ci amoon ak lam ci wax waaye dégg ngeen kàddu yi mu wax bi mu ko waxee bi ne ginnaaw suba la mu ne ma ñaan gi ñuy def kat dañ koy def toroxlu dellu ci yàlla tuub ngir yaakaar yàlla waaye nag gàlluñ ko dara ci ñaan gi ndax suñ borom moom moo yor kattan gi moo yor coobareem buñ ko xasee ba ñaan nag li des dañ koy bàyyi ci coobareem bu fekkee maye na ñu sant bu fekkee mayewutit ñu xam ne loolu mooy li gën ci ñun ma ne ko loolu da mooy bayitu Sëriñ Tuubaa bi wax ne yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta faridan wa sabru kon mu dëppoo bayitoo kon moom lépp mu foofu la ko teg kon nag doy na sëkk misaal ci képp koo xam ne yaakaar nga Sëriñ Tuubaa wala képp koo xam ne ab jullit nga wala képp koo xam ne ku dëkk ci réew mi tey xool nga xam fi mu toll ak ni mu doyloo yàlla ni mu gëmee Sëriñ Tuubaa ni mu doyloo boroom ba noppi wëlbati ko masque yëpp mu di ko jëfandikoo ngir wane ci aw yoon loolu nag bëgg dimbali nit ñi loolu tax mu di ko def boo doolee ci waxi Sëriñ Bay Jaxate dafa am ñaari aaya wa yatajannabuha al asqa allasi ak wa sayujannabuha al atqa allasi loolu mooy li Sëriñ Bay Jaxate di wax nan kii daw lu bon ak ki lu bon di daw mooy ñaar yooyu wa sayujannabuha ak wa yatajannabuha mooy loolu kii daw lu bon nga njëb murid la bu yëggagul waaye nag ki nga xam ne daw na bara moom neen lu bon a koy daw daa cee teg ne bul dégg nag wax ji ma wax tax nag nga naan yónneen da daa musloo ko daw laajul lu xew loolee mu daa musloo ko daw dafa daa xamal xeetam bi waaye juddóoru ji fu mu war di am kon sëriñ bi bu ngeen gisee lii mu di ko def mooy day wone nit ñi fi ñu war a jaar te moom loolu responsabilité ma ndax ku fi mas a nekk Sëriñ Tuubaa ku ne Cheikh Abdoul Ahad am na kàddu yu ma sa yëkkati jëme ko ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi waaye ñoom doon waxal ci biir wax na ne responsabilité diggam ak Sëriñ Tuubaa ci lu ko Sëriñ Tuubaa woon kon képp ku fi nekk Sëriñ Tuubaa lépp loo diggal nit ñi rek loolaay li gën ci ñoom loolu te topp ndigal li ci la njariñ li ne kon nag loolu nit ñëpp gën a góorgóorluwaat ngir xam ne bu ko sëñ bi defutoon te santaane ko it ñëpp war koo def ngir toppi ko ndigalam rawatina rek mu di ko def ba noppi jiitu ca di ko tegtale
te jublu ci daal lu may bëgg nit ñi sàmm te ku baax ki Cheikhul Khadim ak Cheikh Ibrahima Fall daana ko wax nee na Sëriñ Tuubaa nim ñu yare lépp lu ñu digale moo ñu ci jiitu bu dee jaamu yàlla moo ñu dàq jaamu yàlla moo tax fu mu ko mosaan wàcce ci liggéey bi mu koy liggéeyal mu ne ko yaa ma njëkk a xëy ci liggéey Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam te gisaguma nga wàcc ba ndëgg kon ñooy itam foofa lañu war a ne lii nga xam ne mooy li fi xew nag di mbas mi coobare suñ borom netti naa ko ba tàyyi ndax ci njaareem la ci Sëriñ Tuubaa waxoon ba mu àndeek tubaab bi ànd ak Sëriñ Balla Coro ba mu dikkee di ko leeral fi situation yi toll fekk sëñ boo xam ne lépp sëñ bi ne leen lu fi suñu borom wàcce la waxtu ko jeexalee dana jeex bañ jaaxle ba jaaxlaa ñu ne xëy na sëñ bi dafa déggul fi àdduna toll moo tax bi Cheikh Mouhamadou Mountakha wootee am ñu bari di jaaxle may leen jàmm képp ci topp ndax màggal Tuubaa gi daaw ba mu ci joxe ndigal ñu bari jaaxloon nañ waaye jàmm ci topp nit nag la weesu nga jàng ci gëmi ca li ci egsi li nga egsiwul daa war a dal sama xel ginnaaw bi tubaab bi ñëw bi mu dellusee di gën a leeral sëñ bi bu tàmbuli rek sëñ bi ne ko qul innal mawta allazii tafirruuna minhu fa innahu mulaaqiikum tubaab bi ne waxaat ki mu àndal ne ko teen koo gën a leeral sëñ bi ne ko aynamaa takuunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fii burujin mushayyada ba bis rek mu xëy wax ne yàlla suñu borom mi fi wàcce woon jàngoro ji xamal na ne jëlee na ko fi te dégg ngeen nettali naa ko fi daaw ci màgg bi buy jóg am na koo xam ne ku ñëpp xam la da koo dal mu agsi fekk sëñ bi ci jàkka ji sëñ bi sëlmal ma ne ko maa ngi nii de wéri di waaye bu ma dee danga koy layoo sa borom sëñ bi xëy ci jàkka ji bis rek dem fekk ko këram ba mu ko jubee rek mu ne ko bu ma jege de ndax damaa pes ndax pes xam nga ne ku mas a jege rek kenn dootu ko nettali waaye sëñ bi daa ñëw ba tiim ko jël loxoom teg ci boppam daal ko tàggale moom fa sansa loolee nag moom foofu la àggoon moo tax suñu kilifa gu baax ko Sëriñ Souhaïbou bu daa wax ne dafa am ci magi Sëriñ Tuubaa kooku ma saa dina ko ñun magi taalibe yi dañoo amul jaaxle ndax dañoo gis seen ngeen fonk docteur loolu te ñu gis ne seen waaja ku bañoon loolu la mooy sëriñ bi sëriñ bi ne ko moom de dañoo bokkut ak moom ndax moom de bu ma sànn jàkkaarloo bu wéree de dana ko jàngoro bàyyil diw mu dem mu ne ko ku mënta àgg foofu nag ñu doy loo ko tey ñaan ci barkeem te leen di yebal ci docteur yi waaye dañ ñoo la fay jiitu waa kër Sëriñ Tuubaa yëpp ci ñi xam ku ma sa wér di ci seen biir kër dañ lay yebal ci docteur yi kon loolu cër la bu leen suñu borom jox fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun moo fassiroon yi ñu bëri danañ ko firee ci anam yu bokkut waaye bari na ci ñoo xam ne wax nañ ne tàbbi na ci biir kon yéen itam li ngeen jàpp ne moo ci musle mooy yi ngeen wax yëpp di ay nattuwaay ndax nit ñi itam léeg-léeg li ñuy wax tanaaxud da leen del tanaaxud mooy contradiction ndax nu'minu bi ba'di wa nakfuru bi ba'di jooju alxuraan def moo leen del bëgg gëm lii weddi leen ndax koo xam ne bu sa bopp mettee boo demee ci docteur mu digal la aspirine nga naan ko nga gëm ne dangaa war a wér boo si buro war a dem hôpital kon jàpp naa ne ñoom itam bu ñu xoolee ba gis ne lii moo ko mën a saafara buñ la ko waxee da nga ko war a gëm ci nattuwaay te gëm naa ne itam secret suñ borom mi ngi ci biir ndax yàllaa leen si wàcc ci waxoon na ko yonte yàlla Moussa lu gudd lu wax mu jur del si waat kon daal ñi ngi soññewaat di rafetlu di sant waa comité bi yëpp ñi ko seq rawatina ñi nga xam ne ñoo ne ci bopp yi bàyyiwuma kenn waaye bu ma ci tuddee Serigne Ousmane tudd ci Serigne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mi tudd ci Serigne Cheikh bi ak yenn commission yu ko seq yëpp moo mën a yóbbaale mboolem ñi ci ne ñëpp di leen sant ñoom itam ci seen pëstéef ak seen taxawaay ndax lii ñuy def lu ci Cheikh Mouhamadou Mountakha joxe ndigal bu ma leen ko xasee ba wàcc wax rek noppi naa ja ñoo ci def yitte daaw xam nga ne def nañ ci taxawaay bu mat sëkk def ci pëstéef ba ñu am ci ndam ginnaaw ñaaru sëñ bi pëstéef boobee nag xam nañ ne
waxuma man sax waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi koy defal xam ne pay gi ci loxo Sëriñ Tuubaa la ne loolu rek loolu la ñu dund moo tax soxluñ ko xam soxluñ lañ ci def nit ñi di ko xam waaye nag kañ ko seq di sëriñ bi xam na ko kon nag yàlla leen ci gën a defal kattan ngeen leen ci defal ndimbal ngeen leen ci defal tawfeex ba ndam yi ñu ci amoon daaw ren ji ñoom ci du ko te gëm naa ne itam yàlla la ma waxoon rek Serigne Saliou Mbacké waxoon ne yaakaar ju tas ñun yoonu kër Sëriñ Tuubaa kon nag ñi ngi rafetaa njort te delloowaat lépp suñu borom nag mi nga xam ne moo borom kattan gi di borom sañ-sañ bi te mooy def mooy dindi loolu nag it lu mu def rek moo gën ci moom ci nit ndax li mu wax ne asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa yaj'ala Allahu fiihi khayran kasiiran kon nag ñuy soññ bokk taalib yëpp ak bokk jullit yëpp ñu jéem a gàttoon ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha li nga xam ne santaane na ko ci lépp ngir bëgg a sàmmoonteeg xam ne dañoo nekk ci biir réew mi doyloo Sëriñ Tuubaa yaakaar ko xam ne mën naa dox suñu diggee lépp dëkk feek suñu nawle te Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daan wax ne ku la yaakaaru ku ne sam nawle kon ñi dëkk réew mi te bokkuñ luñ gëm itam war nañ leen a sédd ndax àq dëkkandoo dafa for te ñoo bokk réew mi kon it ñuy sàmmonteeg loolu lépp loo xam ne ñëpp koy def ñoo koy àndandoo ndax dañoo nekk ci biir réew mi nekk ci biir àdduna te mënuñoo beddiku ndax Sëriñ Saliou daan na ko wax lépp loo xam ne day wan ne Touba mi ngi beddiku ci réew mi rek war nañ ko daw lépp ndax neen Touba mooy xolub Sénégal kon ndegam mooy xolub Sénégal nag lépp lu ñuy def rek luy war a gën a jëmbal benn réew mi la ñuy def kon nag xalaat yooyu yëpp nag ci suñu kilifa yooyu dañ ko jëlee kon nag ñu ngi ñaan yàlla màggal gi ñu dugg ci jàmm génn ci jàmm day ci tawfeex te suñu borom musul ñu ci jàngoro ju bañ a law ndax xam ngeen ne jàngoro ji li mu yóbbu ci bakkan bari na am na ñoo xam ne itam bu fekkente ne romb na leen jàll itam dana bàyyi ci ñoom jeexit li muy yàq ci koom-koomu adduna yi bari na ñëpp xam nañ ne jamono ju metti na ci nit ñi te loolu lépp yokk na ci lu bari jamono ju metti woon na mu ñëw dolliwaat ko loolu lépp nag kon lépp lu tax loolu gën a jeex ñëpp ci war a góorgóorlu def ci yitt def ci posté def ci taxawaay te diglu leen ci yéen itam te bañ cee jiw ak yéen ndax loolu suñu borom leen ko jagleen asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bi rabbina wa jaay Mustafa